moo di lamb Sénégal ak Pokola TV waaw ñu bëgg leen ci armé ak Fekke TV ak Fekke TV waaw moom dañ surtout na nee na Fekke TV waaw muy waxtaan woo xam te ni ko bëgg a amal ak ñi nga xam te moom moo di Makan Ndiaye xam ngeen ko wax dëgg yàlla à chaque fois mu bëgg di am ak moom waxtaan wu yaatu ci actualité lamb comme ni ma la koy waxee actualité oblige démb nag képp ko tey moo waral coow lu sàcce ak nga xam te ne woon gàtt coow lu bari na xeex lu bari na xeex na ko ñaari yoon dans koy bari waaye ñëw ci révélation bi nga xam te ne ci wax dëgg yàlla muy phénomène bu bees bi ñëw ci lamb mosul bëri muy Fils de Tigre doomu commencé ñu waxtaan ci waaye laata loolu ma bàyyi Makan Ndiaye mu nuyoo ñu def waxtaan wu yaatu après ñu doog a dem ci actualité Makan ziar naa la jërëjëf Fadama Diarra maa ngi lay nuyu di am mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaat ak yow comme ni ñu koy defee saa su ne nee naa man ak yow sunu jotaay sénégalais yi dañ koy faral di bëgg man ak yow sunu jotaay sénégalais yi dañ koy faral di bàyyi xel man ak yow sunu jotaay day faral di neex waaye li ci njëkk tubaab ñu bi ne Paris Makan bu ñibbee ci mbokkam daa wàcc ndax ku xam Petit Tigre xam ko ci doom ci Moustapha Gueye Fils de Tigre ku ko xam ko ci doom ci Moustapha Gueye waaye ku xam Moustapha Gueye xam ko ne ci wàllambaay waaye ku xam Makan Ndiaye xam ko ni Serigne Ndiaye baayam Serigne Ndiaye di njaayi Moustapha Gueye yaay ay sutu Ndiaye seeni ak Serigne Ndiaye bokk seen naxay cergaan lambaay tamit wërgooti ko ñuy ay doomi mag ak doomi rakk ñan doom yëkk ak doom wëllu noonu la ko mag ñi daan waxe waaw kon Moustapha Gueye Serigne Ndiaye ni jaayam la tey boo amee doom joo xam te ni phénomène la dugg ci làmb kooku it garmi lay doon ndax ñaaw lambaay monsieur lambaay jaam ñu ñuul ñu yaa leen moom jaam ñu xees ñu yaa leen moom da ngay jàpp jaam di maye mbaa nga jàpp jaam di jaay waaw loolu déedéet maye mbaa jaay rek ñun deretu noble lañu ñun suñuy maam bi muy jaayante booba jaayante kenn jaayante mu tax lambaay foo ko fekk garmi lay doon deretu noble lambaay doomu Moustapha Gueye bii nag ku ko xam-xam ne laal na ci waa lambaay ndax yaay ay sot Ndiaye seeni yaay Mbaye Gueye ak Moustapha Gueye Abdou Gueye foofu rek laay yem kon bu demee bay takk ngem bu xandaar la bu damm ci waar wàcc bëgg suukar nag ku ko woo ci saako suukar woo ko ci lu ñëw waaw ndax sama papa mooy nijaayu Moustapha Gueye kon yow lan am nga man magam laa kon waaw ba pare dinaa la wax leen na mbaa xam nga ne képp kuy takk ngem bu tey jóge Dakar mbaa Medina ñu lay woowe Fass man Petit Tigre Fils de Moustapha Fils de Tigre mii mooy origine bi waaw d'origine ndax ci xolu Fass la juddoo fa la meññee waxuma à part Moustapha Gueye de waxuma Moustapha Gueye rek de waxuma Mbaye Gueye waxuma yaay Aïssatou Ndiaye waaye ñoom dañuy yaayam biir Fass ci canal bi Fass Delorme en Fass marché Fass bi bu juddoo fa yaroo fa kër ga mu yoroo bëgg déem bu ndeysaan day génn ma seen kenn koo xam te ni ci magu Fass la ndeysaan muy Cerno Dramé bi nga xam ne moom moo nekkoon directeur technique bu Fass waaw moo nekkoon vice président bi tamit aussi en Fass Abbas Ndoye moom moo ko nekkoon ñooñu nga xam ne dañoo yàgg ànd ak Fass def lu ne mbaa xam nga ne nijaayu Fils de Tigre boobu ñoom ñoo def Moustapha Gueye mbër ba ñu dégg daal yi tey ay professionnel lañu ñu ko ëmb ñoo nijaayam akkan laa wax déedéet Fils de Tigre ay nijaayam akkan ñoom ñoo def Moustapha Gueye mbër baa xam nga loolu ñoo def Moustapha Gueye mbër leen ko seen kër def ko champion tàggat ko te ba may dégg mag ñi di wax benn wax ne nañu mbër bu lëloo rek bu màggee daan mais xale bi dem ñëw ci face to face bi indi professionnalisme wax tamit du jaaxal ñëpp parce que bi dem ci face to face bi muy wax ni ñu foogu ñëwoon booy bi dina xaw a mel ni ku wax nante la fa mu juddoo yaa Fass dugg fa ragal dugg fa parce que période boobu noonu muy wax te la père may ma ngoone Fall siit na jox leen ma wax kiloo ma ñibbi am na la da koo xam daa mu ko yëngal dret la père ma jaan mu ndaw doomu Moustapha Gueye bii tey ki ñu ko tudde sax boo ci dibti woon mooy Fass Fass bii la ngi ni képp koy takk ngeen bu di yeewoo Fass doomu Moustapha Gueye pur sang Fass Fass a ngi doog am doomam bu waree jëm ci arène nationale ñi fa ñëw ñëpp wàllu si yaar nañu Fass a ngi doog am doomam bu takk ngeen bu jëm ci arène nationale waaw dégg nga wax ñooñu sax mën nga ne kii mais pur sang Fass deretu Fass moo tax li ko xale yi defar ba muy ñëw lañ ko defar ubbil groupe WhatsApp Madiagne mu ndaw ba muy ñëw lañ ko ubbil daa ànd nag yaa am des Espagne loolu li naan dopp jiitu na borom du ma ko wax loolu ma mag dima mu dugg tuus tuusu baayam ñëpp yuuxu cosaan deret yëngu
sa xol loo yëg tooy na wala tooy. Jara mbaa xam nga ne chaque jour arène nationale ñu sàjj géwél yi tëgg sabar ci sàjj deretu mbër ji dugg nga am loo yëg. parce que Serigne Touba Mbacke ku dul yëg doo yëg wallaay dëgg dafa mën lu ba yëg lool parfois nga jooy ci biir xol. waaw parfois nga maye. lambu aka doy waar parfois nga jékki dagañ ci suuf ma gis benn pooj bu xaw a yëngu. lambu aka doy waar Jara lambu dafa doy waar ayca ñu jóge foofu Sa Thiès Zarko coow li bar na démb de Zarko xàmmee nga ko wala xàmmee woo ko. xàmmeewu ma ko lu tax kon dama jàpp ndaa min daa xaw a bàyyi xel Sa Thiès de wala du stratégie xaw koo xonet ñu bari de loolu la ñu wax Sa Thiès da ko jiit ci mëninam. démb li mu doon def lépp Sa Thiès su koppale yaa dëgg démb lu mu doon def lépp Sa Thiès su koppale Sa Thiès lu mu programmé la nag du ma la may dara du ma la may dara te loo ma may ma jël dégg li ma la wax Sa Thiès xofut lu toll ni tarafal ay ni ci Zarko ci xeex ci bëre bi ci bëri ci lépp ruubaay Zarko mën nay taxaw ci kanam Sa Thiès du ko sax maayin man dama ne woon démb avant gars yi di ma jël dama leen Zarko su ma ko di woon tey damay def Zarko bu sérénité ah nga tekk ñu naan lu ko dal waaw Zarko xala daa ragal Sa Thiès jébbal Sa Thiès bis bi yen ko waaw ndax maa nekk ci dynamique de victoire yaa ma daan de waaye maa nekk ci dynamique de victoire maa la gën a xew bàyyi naa laaj lépp yen la pression bi dëgg la lu ñu wax ma ne sant yàlla ba la jour si rek mënumaa wax ndax daa am ci lu ma jóge daf maa daanoon mu metti ma ñu naan Zarko lu ko dal ak daa yaroog Zarko xàmmeetuñoo ko yow ma ñëw njuuy leen lamb da ca am ñoom lamb dañ lay xalaat fit ngeen di fetal ñu xalaat fetal ngeen di fit lamb stratégie daf cee bokk bari na ci mbër yoo bare ci signature de contrat ci lañ lay daane mbaa xam nga dafa may kilifa yoo xam te ni lamb rek la ñuy seetaan dëgg la te des fois ñu gis nit nekk ci benn affaire ñu jéppi la nga soof leen ñu téye seen kurus fanaane yàlla ñaan seen dëg der te lu ñu ñaan suñu borom nangu lu tax wax loolu dañ lay jéppi loo gis Zarko waaw démb da nga gis dafa débordé ba mu ëpp benn instant gars yi dañoo dafa débordé ba mu ëpp waaw bi ñu ñëwee rek jaay nañu làmb ji bi ñu coowee ba xeex ku ne dem toog sa place damay yaru man balaa ma doon gëm ne Zarko dóor bi ko Sa Thiès dóor métti na ko wallahi talaay du jógaat fi mu toog damay mer ne leen nag moo ma dóor yéen a ngi tépp teen teg seen bët avertir di dinaa fayu avertir na de waaw mais benn instant dem dañoo gis Zarko chaque minute mu jug dem clamé CNG aka sóoraale Sa Thiès lan la dafay clamé daf ko sóoraale de waaw parce que Serigne Touba daf ko sóoraale waaw daf ko maay ni fit bi wala xel mi xel mi waaye góor ëpp ko fit mais nit ki mën nga ko bañ a maayen ci fit mën nga naayen ko ci xel te it Sa Thiès ginnaawam daa yaatu te démb dama koo gis mu def defi ni Balla Gaye 2 moom waaw mbokku ndeye koy jur démb ji koy Balla Gaye rek la ma jox moom sax waaw te nii nag lamb yëfi bandi da cee bokk lamb yëfi ceddo la amul diine amul lislaam démb damaa gis benn instant nga naan yàlla fii daan xeeb doole bàyyi leen waa CNG di calmé nga naan leen bàyyi leen lamb amul diine amul lislaam lamb yëfi ceddo la la ma taxoon nga wax loolu lamb damay bëgg muy jax di sax ah doonte yi ko fan yi pamm ji yéen leen toog leen police yi di dox seen diggante ñuy këfante lu ñu yor di xëppoonte gàllañ aaru lamb la wallaay dëgg la lamb bi ci seen see dugalee ci loxoom la yàq lamb ay béjjën nangu dëkkonte di nga daan gis dëkkonte boo xam te ne dañuy tëj gémmañu moroomam mbaa ñu néewil bëtam dëgg la mu dem entraîné ñu defara juwaat xam ne ki ko dóor buñ daje ci arène bi ma dóor ko lamb noonu la ñuy faje mais du ay leneen ak leneen Sa Thiès mi nga gis démb ban Sa Thiès mi gis déggoo li ma la Sa Thiès lamb ji du ci may kenn lu toll nii ah mag fu mu jaar dee bu dekkee da koy tegg ëma seen ko daan ci lamb waru ko woon a daan wallaay dëgg la bu ci jàngatut yeewu dootut mus bay laa yow mi jin te bu ko Zarko daane ne tekki ngembam mu utal ko saakub dàng mu def mu gis ñaar fukk waaw waxtu neex dànk léegi boo ko wutalee saakub dànk mu war a def wala damba wala ma demal ko jawbe dafa ko saakub dàng bu gàmmu Tiwaawoon amee mu def mbuus ñaar fi di wër naan nag bu Njaasaan amee mu def mbuus ñaar fukk di wër def pot juróom fukk téeméer ak fukk xam nga daa ko séer naan dànk potu dàng potu tamaate yi lañ lay jiwel ba mu fees téeméer ak ñaar fukk waaw waaw ah voilà potu tamaate téeméer ak ñaar fukk mu def loolu mu war a jaay di wax lan dànk jaangi dàng jaangi est-ce que xam nga ne autoroute à péage daa yàqu lu bari lu mu yàq sump jaangi mat leen jaangi nen jaangi loolu lépp bi à péage amee woggu Sa Thiès mu war a jaay loolu sama papa daf may nettali Jara sama papa may nettali de waaw kër Serigne Ndiaye nee na ma booba jabet bi da koo jàpp
kersa dugg ko ndax ni mu jeexee ku xamoon Père Serigne Ndiaye xam ko ak état bi mu yoroon waaw jafet bi jàpp ko nee na ma teg le jël jaget teg jël pile teg jëlaat beneen pile teg nee na jël kaala teg jël kap bi teg nee na dugg ci Njaga Njaay bi dina jëm Bawol Lambaay mu ne damaa génn Pout génn Thiès romb Kër ma daaro nee na Njaga Njaay bi droité nee na maire mat leen yëg maire dàng yi daal naan maa nga jaangi mat leen jaangi nee na kenn kii xam naa daa mel ni feuse mën a jëw lool daal di wokk ne Samba Ndiaye yow xaa yëbu tàngoor yi ndax teg la ma Père Serigne Ndiaye bi ne ko xool Père Serigne Ndiaye ne ko nit du tàng xoolay tàng ndeke boobu da koo dégg xam nga Sénégal daa yàgg jëw xool ñu ñëw ci ate Sa Thiès bu ko Zarko daane mu dem jaay lu tax Zarko waru ko daan ci làmb waaw Sa Thiès Eumeu Sène daf koo daan yóbbaale léppam yóbbaale xaalisam ci làmb yóbbaale caaj bi Sa Thiès amoon ci làmb yóbbaale argument bi Sa Thiès amoon ci làmb yaakaar bi Sa Thiès amoon ci làmb lépp espoir bi ñëpp ne moo doon futur roi des arènes géejooy amoon ci moom yaakaar ci sortie diggante ak Omar Kane Reug Reug wane foofu laam ñëw Eumeu Sène daan ko daa këpp yalwaanam tey bu ñëwaatee ñëpp naan Sa Thiès daan ne fi boobaak léegi da nga ko mos a dégg mu fay ci ponkali ji wax ci làmb sax wala di ko tudd yaakaaru làmb duñ ko ci boole ndax Eumeu Sène di ko yóbbu au sommet tey nag mi ngi mel ni nit ku toog di journal yow bañ jël la embauchement ma war a def ñu dàq bëri ci làmb ji Sa Thiès ci la bokk day gëmm di bëri di xool di bëri lii maa la ko wax su ma ne day gëmm di bëri di xool di bëri mooy da nga koy jekk mu daan la mu jekkati daan la am na ngëm-ngëm boobu bari na ci mbër yu baree bari arène nationale dañuy indaale ndam ñu leen dagaj dugg seen i tànk ñu tiit ba daanu ndax lan la loolu fut la wala ful bi la wala jëmm ji ngay jàkkaarloo barke borom Touba Mbacke dama ne waaw barke borom Touba Mbacke la wax bari na arène nationale ñoo xam te ne bu ñu ñëw ndam la ñuy indaale mais dagaj la ñuy def dugg seenu tànk ñu tiit ba daanu pression Sa Thiès nañu wàcc lépp lu nekk ci pression ci boom ne waaw mbër danga koy ñaax mbër ak sëriñu tar yaa xayam ak sëriñam ñaankat danga koy ñaax encore ci waxu Sa Thiès mu ne ko bi may daan jékkuwuma la daan kon su ma jékkee man laa la njar ndéem la dañu xeex nag dañoom ñaar Zarko du xeex kat Sa Thiès sax soo bëggoon daan Zarko damay xeex ak moom Zarko du xeex Zarko du xeex kat Sa Thiès su ma ko ndiwoon damaa ko sampal jaaga wàcc say tànk xeex ak Zarko du xeex mais xeex bu jaar yoon quand même xeex bu jaar yoon dox ut si ko waaw mel ni fitt mu mbër sànni ne raaj say tànk def sa manin waaw ne bëreet wut si ko waaw Zarko du xeex kat parce que nee na ko da nga doon jàpp booy di nax waaye nag ci expérience ba daa fort Zarko du xeex kat mais dafa yeewu waaw te naa la wax leen mbër mu nekk ci dynamique de victoire fit wa day rëy waaye mbër mu nekk ci defet ragal ndax la ngay tóor waaw buñ jàppantee bëre Sa Thiès daa am ndoxtu bëre dañ fàtte loolu dama ko seetaan 72 heures Mbaye Gueye ma seetaan ko mu bëreeg Boy Ngaay ma seetaan ko mu bëreeg na ko réel ma seetaan ko mu bëreeg wulli xam nga maa ngay wax lu garaaw bu ma waxee na ko réel ak Boy Ngaay maa ngay wax lu garaaw ma seetaan ko mu bëreeg Boy Sey ma seetaan ko mu bëreeg Tonnerre dama ko seetaan de ma seetaan ko mu bëreeg Nees dama ko seetaan mu bëreeg Nees seetaan ko mu bëreeg Tonnerre seetaan ko mu bëreeg Boy Sey mbër la seetaan ko mu bëreeg Malick Niang seetaan ko mu bëreeg Jordan mbër la gis nga du ay c'est-à-dire kërëñ da nga Balla Gaye sama mag ak dañ koo xaalil yoo nag lépp lu mu am ci làmb moo ko rayante ba yëg si mu yëg moom Sa Thiès bis bu ne bëri na ko coow li ni mu bëree kanjang loolu logique la wala logique coow kan lu normal la coowu Sa Thiès Zarko nu mu bëree pour kii li fi amoon démb jàppal fii bàyyil fii xeex bi fii Zarko boole yeneen a ngi ñëwaat lii loolu parce que Serigne Touba yeneen coow yu gën a pire yooyu ngi ñëwaat waaw waaw kon yow d'accord nga Zarko démb li mu wax ne maa ngi leen di avertir li ma def dinaa signature sax mën naa tas bañ a egg waaw li ñu ngi fi waaw nañu dem nañu yónni yàgg bu combat boobu lu muy gën a jege ci tension bi di gën a bari am na loo ma waxoon de ma fàttali la ko ñu waxtaan ci tey wala ñu bàyyi fa ba bayu fi acca kuy daan ñoom ñaar loolu sëñ ba waxoon wala la nga waxoon la bu gënee jege si naa la wax kii daan kuy daan bu ñu gënee jege si naa la wax kii daan
am na ci benn commentaire boo xam te nee nañ ma dee laaj Makan kuy daan ndax loolu fa ma ne ko kuy daan mu ne da nga naan na buy gën a jege naa la wax kuy daan looloo ko ci neex moom. Makan kuy daan bu gënee jege si naa la wax kii daan. Makan kuy daan. lambu coow lee fi nekk rek waaye kii daan na ba pare. ah le 22 li ci des bareetut ñaareel xëccoo waaye kenn yóbbu. daa mel ni booy photo yi ñu doon wan dafa wàññi Aliou. non nekkul sax maa ngi nu ma sax lool. ceddo laa nag di lambay laa. ah tàcco ki fetal laa yemale. dégg maa ngi nu ma sax loolu maa ngi ci leneen. looy mujjee wax ñu seetaat parce que comme man ak yow moom fii ñu toog nag fii le 22 fii la lépp di xew le 22 fii la ñuy toogaat maa ngi ñu defaat plateau ñu defaat waxtaan. bu dul woon pexet noonu ànd yëpp ay neex. wax nga ma ko avant ñuy commencé waxaat nga ma ko lu tax loolu. nit mën na la jege lool fekk sori na lu tax loolu. waaye nit mën na laa sori lool fekk jege na avant ñuy commencé wax nga ma ko waxaat nga ma ko lan. non àdduna. man la yow la wala kan. wallahi talaay du ci yow du ci man. man sama ànd ak yow seetuma ci lu ci nit di wax. ku ñëw di ma wax ci yow du ma ko sax déglu. daa am loo gis wala daa am loo dund wala keneen dund ko nga gis ko mu naqar la ba tax tey nga rek waaw dama ne bu doon woon pexet noonu ànd yëpp ay neex. Jara jàmbaar rek lay doon. yaa ngi dem de. jàmbaar rek lay doon dafa nit Jara nga séen ko mu am benn affaire nit ki naan nan la def ba am ko waaye bu la waxoon démbam fi mu jaar wallahi talaay bu la ko waxee nga suur sax bëgg doo bëgg sax mel ni moom waaye nit la wax la fi mu jaar ci rayante li mu liggéey li mu daj nga gis mu am leen li nga ne mérito na ko de lu mu am ci àddina mérito na ko. ñun Sénégalais dafa am benn jikko bu ñu am Makan Ndiaye warul Makan Ndiaye warul am Makan bu tekkee ñu ne dafa sàcc Makan bu ñàkkee ñu ne dafa ñàkk dégg nga wala déggoo. Jara man lambaay laa. waaye fekk daa man bi may ñëw Ndakaaru andiwu ba dara barke borom Tuubaa Mbàkke. loo yoroon ginaar laa yoroon boobu ak ëmb boobu sax mbuusu amul mbuusu ñaar fakkaay amul. billaay wallaay ngegenaay la sama maam dindi woon ngegenaay bi nga xam ne moom lañ ngegenaayoon defal ma ci sama mbubu booba ensemble ma yi laa amoon ñaar laa ci amoon ak benn jiit ak set lokos yooyu ñu jaay mètre 1500 ci Patersen soruma faaru mbaam ma ñëw mu jox ma kilo dugub kilo pepp potub gerte dëbbal ma mbuuraaki jox ma loolu ñu yàgg tukki jóge Bawol xam nañu ko barke borom Tuubaa Mbàkke ba may ñëw Ndakaaru boobu xam nga fan laa toog toogu ma sax ci kii Versailles maanaam boo tamit feesee barke Serigne Touba Mbàkke nga xam ne place yëpp jeexal ñu see catu Versailles foofu laa toog. ci sa dugg fi Dakar jóge fële mais waaw Nabi waaw kooku sunu doom la kooku sunu doom la njàmmeeg maar Xaasim ak Seynabu maan mi ci siin ak maar mi ci cawar kooku yaayam de Nabi kooku dama ko xam bu baax a baax xam yaayam di jigéen ju man góor di jàmbar lool métier mi ci nekk ndax jigéen saa bu nekkee ci biir yi dégg lu ne nag dégg gi ngay dégg bul faale bul contrôler bul tontu ndax jigéen yu nekk ci biir yi góor noonu da ngeen a fekk métier mi yëpp coow ci làmb ngeen dugg ci yéen jigéenu làmb yi moo tax foo jaar dégg coow jigéeni làmb yi dañoo fekk métier mi yëpp coow ci làmb ñu dugg ci góor gu ci nekk sax ñu tuumaal la mbaa du góor jigéen mbaa jaayut dorog mbaa du sàcc mbër mi mbaa suurut gàllaaj nit ñi di la mooy too ko wisu dox waaye ay jàmbaar ngeen yow damaa xam sa yaay muy jom ji ne ci moom xam sa papa muy jom ci moom ba mu dëddoo këram dem Côte d'Ivoire di liggéey ji rayante boo xoolee âge bi mu am papa ma gën a nekk jàmbaar ci àddina bëgg njaboot lool lu mu am njaboot ak ko xañ barke borom Tuubaa waaye lu mu am njaboot ak ko may bëgg ko yar ay doomam ci siraatal mustaqim yar leen ci yar leen ci teggin ñu boo demee seen kër xale yi sax dañ ne sukkal dina raamal wallahi taala yar leen ñu am éducation bu baax jàngal leen bi jàng jotee moo tax yow loo am ci àdduna mérito nga ko Gueye Ndiora ñëw ci sama xarit bu ñaaw bu génn loo koy wax Nabi ñu ngi lay ñaanal nga dund 100 ans sans ordonnance beaucoup de bonheur ak l'argent nga doon nag magum murit ndax ku ko xam-xam ne fa nga meññi la ci waa Cerno Ibra Faati la nga xam ne keroog bi sëriñ bi dem moom la dénkoon géej gi dénk ko njaboot gi te booba dara ñaaw kon ñu ngi koy ñaanal mu doon magum l'islam nekk booy daaru piir nag di dem sikóor yi di jëf di jël ndax yoonu murit la jëf laa jël
te ku jëfut rek doo jël ñu Thierno rek la bëgg Thierno bi dafa tee mi nga xamante ni sama xarit la daf may woo waaye bu xaar génnee rek ñu agressé kooku jamaanuwaar la bu mu xeesal xaalis daal bu génnee rek mu ne dañ maa mu ne kookoy jamaanuwaar bu mu xeesal séeri mbër mi dinaa la jox révélation boo xam te ni mbër mu mag tey daa takk jabar ëma du ëma Balla Gaye mbër mu mag ñu ngi koy ñaanal soxna si mu takk ëma seen France la ko takkee du ëma seen xale la boo xam te ni révélation la Ada Fass xale la boo xam te ni révélation la Ada Fass xale la boo xam te ni deretu mbër gi day daw ci moom xale la boo xam te ni daa donnu mbër gi liiru jàng xale la boo xam te ni boo ko séenee mu ñëw doo laaj cànn mbër mi du Xaadim Njaay xale la boo xam te ni li nekk ci caractère beeg fulla ji du Franc moo ko excité fi mu yegg ci làmb du Ama Baldé xale la boo xam te ni mosoo koo dégg ci ay détails Boy Niang xale la boo xam te ni saa bu ne wërëñ woon la ginnaaw di dem doo laaj cànn mbër mi Dame Junior la xale la boo xam te ni daa fekk kër ga dara newu fa Ama Baldé mag ñoo suyee jàpp ne mënatu ñoom dara si àddina mu ñëw ne jox leen ma ngemb li ma takk ci ndigg li ku tax jabar caatu Daouda Fall ay baayam yee ay gone day sangu set waay caatu Daouda Fall ay gone day sangu set caatu Daouda Fall Daouda Fall ay baayam xale bu am caat Daouda Fall yàlla na yàlla xet ma nga France moom jabar ja dem na jërë ngeen jëf wuy ma defal